salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki alquran ak sunna bi leen ziyaar di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. vidéo bi moom la bëgg àndaale ki ci nekk di ci wax mooy benn waay bu ñu woowee Maodo Faye. xeetu nit yooyu fu ñu jógee. non xam nga fu ñu jógee mooy xam nga dafa am ñoo xam ni dafa ndax ci société bi la ñu bokk. non gis nga dafa am sax loo xam ni mënees su ko wax ci rajo waaye ñun dofuñu man ak ma Mbàkke bu Xaadim Awa Ba ñu Abdou Mbàkke Baara Doli ak ñi nekk ci biir xam nañ ñooñu ñan lañ. xam nañ leen bu baax. am na ci ñoo xam ne ñii seen kilifaa ngi fii ci biir réew mi dëkk ci benn dëkku diina bu doy waar bu mag ñu ay Arabie Saoudite di leen financé di leen jox ay koppar ñuy jéem a créer ay université di jéem a def lavage de cerveau. bind ay téere dal ci kaw mag ñi ngi fi xam nañ leen ay attention dañoo nekk ci rajo mais man ak sama convergence boobu xam nañ leen man damaa bokk ci cellule de communication bi nga xamee ne. ñoo yore affaire marché boobu la mais loolu. saaga yu métti yoo xam ni. Oustaz dama bëgg a xam objectif quoi en fait. non c'est parce que tout simplement. xam nga tasawuf objectif bi waaw xam nga dafa am lu ñuy tuddee tasawuf benn branche la ci wàllu l'islam ku mel ne Serigne Touba ci la bokk Alaaji Malick. ñu bari ñoom Sina Limaamu Cheikh al Islam si Ibrahima Niass maam Khalifa Niass Alaaji Niass ñooñu ñëpp ci la ñu bokk xaadir yi ci lañ bokk képp koo xam ni kii daal da nga yore kurus laa wax de di tudd yàlla am kilifa gu lay orienté di la teg ci siratal mustaqim foofu nga bokk. Maroc am na fa am na Algérie. am na Tunisie am na Mali am na Guinée Conakry Sénégal moom waxaale wu ma ko léegi nag dafa am yeneen obédience yoo xam ñoom dañoo jàpp ne loolu ay bidaa la ay am sëriñ yore kurus di wax laa ilaha illallah ñu ne tudd yàlla sax ñoom nee nañ dafa aram boo nee gàmmu ñu ne dafa aram loo wax ñu ne la yow génn nga ci diine léegi nag. Sëriñ Touba te ñoom nee nañ diine la ñuy waxal. non c'est que xam nga Sëriñ Touba dafa wax ci benn waxam bu doy waar. non parce que ñoom loolu lañu leen def loo ci seen xam nga naar yi dafa am réewi naar yoo xam ni dañ lay wëlbati jox la xaalis yow idéologie bi nga yore toujours dañ lay jox xaalis dañ lay financé toujours doo nekk ci opposition toujours yow ñi ngay àndal rek mooy ñu nekk ci pouvoir yi comme ni américains yi dominé Arabie Saoudite ba noppi Daesh li ko formé ñun xam nañ ko état islamique li ko salafisme sax ci boppam anglais yi ñoo ko créé ñoom Abdul Wahab ak yu demee noonu xam nañ seen histoire moom seen kilifa googu ñu topp ak Ibnu Taymiya ci kaso la faatoo weddi nit a ko tax daanaka ci la tax dundam lépp xajam alors ñoom Ibnul Arabi daf leen doon attaqué am ko fii bind benn téere bu mag saaga mag ñëpp Sina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif al Fatimi yi la njëkk a tàmbalee saaga ko léegi nag ñun ñuy nga xam ne dañoo bokk ci tarixa yi man may Tidiane waa Touba di ay murit ñeneen xalif généraux yi mën noo jóg mais ñun ñi nga xam ne ñooy ndongo yi nag ñooy sawaay taxaw leen kaay leen nag ñun ñu taxaw jàkkaarloo ñoom léegi nag bu ci gouvernement bi jógul li ma Mbàkke wax ci point de presse bi démb xam nga barki démb mën naa andi tooxi doon Sëriñ Touba dane inna lazi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun Sëñ Bamba nee na nit ki lu mu jàng ba naan këyit yëpp te ragalul yàlla nee na kooku amul xam-xam te xam nga ragal yàlla ca la ak yar ak teggeen di tegu moo tax ma ne inna lazi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi aalimin te ñooñu li ñuy wax ak tooñ xaw ma nag ba étiquette laa koy jox ndax wax dëgg yàlla jàpp naa ne moom sa jàppal boppam oustaz Maodo Faye su doonee oustaz mooy Sénégal ku nekk mën nga doon oustaz ndaxte du ab aaya bu mën a jàng mu jub te xadis bu mën a leeral la chaque ne kuy déglu rek soo mus a jàng si nga xam ne kii jàngut diine mun am nag mu demoon daara mooy ñëpp ni ñu demee daara am fay weer ñëw autoproclame oustaz nit ñi ba tuddee ko oustaz loolu moom jaaxal na ma mënuma koo jox tam étiquette journaliste xaw ma journaliste la xaw ma animateur la parce que des fois day mel day wax ne journaliste la waaye su fekkee journaliste tamit ban école la jénne man bëgg naa ko xam ba ku ma xam doxa dem ndax lépp luy xaar journaliste rek nekkut ci Maodo Faye waaye loolu yëpp nekkut moo am solo li mu wax ci vidéo bi la chaque ne ci fond bi amul lenn lu ci nekk loo xam ne mën naa cee taxaw ndaxte dafa nekk ay affirmation loo xam ne affirmation yu gratuite la te man boroom xel yi lay wax ngir bëgg dëgg te jàpp naa ni li mu wax yëpp ku am xel tuuti dëgg tax laa jóg li nga xam ne ay wax yi kaso la fi wax fi dara loo xam ne nit mën na cee teg baaraam dafay ñëw accuser yi nit wax lu nekkul dëgg
moom mi koy xam ne dëgg ak complicité ki koy interview Sénégal nag lii lay doxee léegi mu nekk mbir bu dangereux mooy dañuy indi nit mu toog mu wax lu ko neex daal di xas ñu ko neex saaga ñu ko neex accuser ñu ko neex ñu daal di jël tasaare ne nii lay demee waaye li ma yitteel kon ci wax ji donte dinaa jël yenn saa yi ci ay yenn nar yi mu nar te mu nekk nar yu leer naññ ngir nit ñi xam waa ji waaye li ma gën a yitteel mooy vidéo bi li muy représenté vidéo bi da cee wax yu dangereux mooy xoolal ma dafay mbiri wax ab homme public la dafay génn ci ab télé day génn ci télévision dafay toog ay nit di ko seetaan donte gëm naa ne ñu koy seetaan bari wat chance warta bari waaye fekkee sax ñaari nit la bari na mu ñëw wax yu garaaw ni kenn du réagir ñu wax mbir yu doy waar menacer ay nit di chantage état ay nit moom di chantage état surtout nag ñi nga xam ne ñuy askan suñu bopp ci diine loolu yàgg na Sénégal te état yi dañoo yàgg di cédé seeni chantage yoo xam ne seeni intérêt bopp la waaye ku mel ni moom dafay moom tekkiwul dara ci àdduna bi mën a taxaw ba sañ moom ku mel ni moom ak maam Cheikh Mbacke ak kooku nekk Jamra ay nit ñoo xam ne soo leen jàppee kenn ku nekk ci ñoom te ñëw ci mbedd fay mën nga ne ay repris de justice lañ li ma gis repris de justice nekkul sax leneen mooy moom lay expression moom lay junj dëgg mooy ku tëjoon tijji la waaye ngay gis ne ku nekk ci ñoom def nga crime boo xam ne dëkk boo mënti dem su fekkee dëkkub lislaam la yow beneen mbir la ñuy wax moom waaye dañ lay tudd rek ñaanal la su fekkee du dëkkub lislaam ay atte yu dal yu kawe dina dal ci kaw te ku ci gën a réere mooy Maodo Faye te dinaa ko junj ci kanam li naan man kaana baytuhu bi zujaaja fala yarmi nnaas bil ihjaar gis nga ku yor ay sikk def fi nu lay weng àdduna yëpp xam ko wallahi fu ñu ñoo di waxee ay yar ak ay jikko yu rafet ak ay topp mbag ñu baax dangaa war a làqatu waaye nag dañuy faral di wax naan olof day faral naan géwal su reppee ci xare lu mu ji ngir xeeb ko moom dafa xam naa ne yàlla fii ko doon xaare ngir mbir ya mu def dawee fa mu dëgg mu nekk Louga ñëw Dakar moom kenn xamante wut mu foog ne nit ñi xamuñu ko moo tax mu ubbi làmmiñam di jéem a accuse ñu ko gën ci lépp nag ñu ko gën a ragal yàlla fuuf ndax moom toq ragal yàlla nekkul ci moom te suñ ko junjalee li tax ñu ko toq ragal yàlla nekk ñoo dina ko xam ñu fekkee mbir ma xam nañ ko ñu ko yëgoo nit dinañ ko xam te moom it dina ko xam waaye muhim li nga xam ne moom laa bëgg wax ci vidéo bi mooy kon la nga xam ne daf koy représenté ci nit ñu mel nii mën a taxaw jox leen micro ñuy wax di menacer sécurité réew ñëpp noppi di menacer ay nit naan état defal wala ñu def kenn ci ñoom yàggut dara la ñëw taxaw ñëpp àdduna bi yëpp taxaw xam ne day nar taxaw ay waykat ñuy pervertir réew mi ñoom dañuy ñëw di promotion ngóor jigéen mu taxaw ak ñoom di leen jàppale Sénégal yëpp dañ ci ñoom ñu bëgg ñëw léegi am beneen juddu gu bees am beneen image ñu ñëw lañuy làkkot ginnaaw mag ñii ku gëm mag ñi nga war a xeexal parce que en fait ñoom kon ñi défendre mag ñi mooy lan mooy koo xam ne def na ab mbir boo xam ne rus naa taw di ko tudd Louga daw ñëw Dakar ab dof boo xam ne li ñuy wax kenn xamul lu mu doon ak kuy jàppale ñuy tasaari nguur jigéen ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy taxaw di xeexal mag ñi loolu lan lañ ciy déggee ñoom dañoo jàpp ni kon ñoom mag ñi leen defar ñoom mag ñu mel ni lañ defar kon ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy génn ci école mag ñi Sénégal yi taxaw di seetaan kon nañu noté beneen mbir bi tamit mooy seen yëngu gi ñu yëngu lépp di tëb di wax ku nar pas sa moroom mu nar ku sos pas sa moroom mu sos ku accusé jox sa moroom mu accusé man kontaan la ci am moo dafay wane ne am na benn mbir bu am
mooy ñoom ñu mel nii nga xam ne mënuñoo exister ci société bu nekk société bu corrompu mënuñoo exister lu dul société boo xam ne dañuy daxaate dañuy def promotion dóor ñoom suñu jugee di wax rek kon xamal ne ñun ñi nga xam ne defar moo ñu dox a jóg suñu liggéey mi ngi dox su fekkoon dañuy liggéey di woo nit ñi di leen yee nit ñi mel ni waxuñu wala ñu gis ñu ay nit ñu baax kese di wax as boobaa mën nañ taxaw seetlu xoolaat ne ndax ñun ndax li ñuy liggéey mi ngi am jeexantel wala suñu liggéey sax du ab njuumte waaye sax am ñu mel ni Maodo Faye poubelle de la société ci lépp amuñu dëggu Maodo Faye dafay def émission di laaj ñi xaalis lëkkaloog le diable dem lëkkaloog ñi gën a bon ñi saaga saxaabati kiraam nga xaalis mi ngi koy jox bal sax di tasaari seen pas-pas léegi te gëmu ci dara wala boog daa weddi la mu nekkoon ay nit ñu ñoo jàppale ñoo ñëw taxaw di jàmbaaloog ñun la chaque ne ko ñu dañuy xam ne ñun suñu liggéey mi ngi dox ndax ñun ñii lañ bëgg a jële ñu mel nii dóorkat yi narkat yi ñi nga xam ne l'islam taxu leen a jóg dañuy lekk ngir islam ñi nga xam ne dañoo bëgg nit ñi bañ a yeewu ngir seeni intérêt bopp kon ñi suñ taxawee def seen mbir yi yëpp alhamdulilah dina bëgg ñu gën a continuer ndax sénégalais yi nit ñi dofuñu wax sénégalais yi nit ñi dofuñu dañ ñuy gën a defar publicité saa yi bu ñu gënee wax nit ñi xamuloon ñooy ñan daal di dem jéem a déglu ji ndax am xeloo ngay def te awma sikki sàkkee ne ku déglu ku dem déglu ñañuy tuumal te mi ngi am sax fekkee dëgg la tax a jóg doo fa toog une seconde lu dul dañ nga ba set wecc ci ñi doo leen gis su fekkee ne ngóor jigéen ñi ñu waxta Sénégal ñu taxaw ci kanam doo gis moo defee bu ñu ko laaj sax bëgg ci wax am seen mbàkke bu wax kële moom dafa ñëw ànd ak ñoom di leen jàppale doo leen gis ñu luubal xaalisu réew mi ba ñu wax ci doo leen gis scandale bu rëy fi ba ñu wax ci amul lenn leen déranger ci yàqu Sénégal mais leen déranger mooy nit ñi ñoo di wax nit ñi yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu ne foog rek état bi jóg ñooñu noppiloo leen wala ñun dinañ menacer état bi nañ def ba Sénégal tàkk pour état bi mën a ñëw fekk ay nit ñu innocent daal di wàcc yoon ñëw teg yoon ci ñooñu parce que loolu lañ bëgg état bi amul lenn loo xam ne rek ñoom ñi ñuy junj seen biir def nañ ko lu état mën a taxaw def leen dara parce que ñoom la état bi war a jàpp kon fi loolu laa bëgg a taxaw tuuti taxaw seetlu ci forme vidéo bi ak li ci nekk ak li muy représenté ak dafa fàttali ma koy jëmale ci ñii dafa mel ni dafa am lu ñu fàtte mooy yawmal qiyaam mooy bis dina ñëw ñu taxaw suñu ci kanam yàlla suñu borom li ñu def ci àdduna yëpp ku nekk daal di ñëw taxaw yàlla laaj la nga tontu ndax ñi ngi xalaat bis boobu dafa mel ni ñoom xalaatuñu ko. subhaanahu wa taala dafa tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg gi mu ko tagg dafa am lu ñu ci jublu mooy def ñoo won ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam message am dafa am lu ci lépp am solo am na mbir yu gën a am solo te ñii lépp lañ ñëw xotti la ëpp solo ci message yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi lépp am solo ñëw xotti dañ ci ñëw mooy lépp lu jëm ci tawhid shirk ñoom nañ ko jël tege fële bu ci kenn wax mooy di taxoon yonent yi yàlla yoon leen di tax yàlla bind asamaan suuf wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun beneen mbir boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw daal ne innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaaq dañ maa yónni ngir ma ñëw mottale jikko yu rafet yi mooy dafa am jikko yoo xam ne sax ñépp a ciy daje ne lii ab jikko yu rafet la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di ko gën a feddali ñëw di feddali lool ne ki ko gën a sori yawmal qiyaam mooy ki gën a ñaaw yooyu ay jikko yàlla subhaanahu wa taala gën a feddali loolu ni mu amee solo jikko yu rafet yeneen mu tagg yonent bi sallam ko tagg rek mooy wa innaka la ala xuluqin azim ngaa yoru jikko yoo xam ne mooy valeur yoo xam ne moo féete kaw lépp ba pare dellu nag nañu wan ñu ne li tax mu wax lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du mu jot a tagg yoo xam ne comme ñu ko bari di defee doo gis njariñ ba wala sax yéen ci ëppal sa waaye bëgg ñoo wax nag wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wan nañu ne kii mooy seen roy waay su fekkee bëgg ngeen ko comme ni ko yàlla subhaanahu wa ta'aala wa in kuntum tuhibbuuna fekkee bëgg ngeen yàlla bëgg li nga xam ne mooy ngërëmam fattabi'uuni topp la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ba ko yàlla taggee na ko
yow yaay boroom jikko yi gën a rafet mooy jikko yi féete kaw yenn saa moo ko yor ndax ñoo bëgg ñu topp ko jéem ko roy moo tax Aïcha nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko rafet yooyu bul sori dama nekk alquran moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana xuluqul quran lii di ay jikkoom nekk la loolu alquran am na ñum déggu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran bu doon dox si lii di alquran waxi yàlla la sunu borom waxi yàlla daa bokk ci melokaan yàlla kenn du war fa nekk soo di dox waaye la mu jublu rek mooy kon loolu ñumte la Aïcha la mu jublu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yi mooy alquran la doon dund tayib nga gis na nag jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale la ca féete kaw te mboolem civilisation yi dëppoo ci mboolem xeet yi dëppoo ci bal sax ñi ngeen di wooyee sauvage dëppoo ci jikko ci féete kaw mooy dëggu saxaan wa di wax lu nekkul dëgg ay nar nga xam ne yéefar Makka sax dañ doon rusloo seen bopp wax lu nekkul dëgg ñëpp xam nañ soor Abu Sufyaan ba mu taseeg buuroo mu koy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi ko tiim neen fekkuloon mu rusoon na di wax lu nekkul dëgg ay nit ànd ak moom xam na ko dëgg doon di ñëpp ay yéefar lañ moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu jële ci boromam alquran ñu jàngal ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko ne donte sax ay nit ñoo xam ne dangaa noonu ak ñoom donte ay nit ñoo xam ne yow bokkoo leen pas-pas ngal la waay boo leen yóbbu mukk ak noonu ak seen xeet ngeen bañ a nekk ñoo xam ne da ngeen di maanu te maanu googu li ko lal mooy dëggu. suratul maida yàlla subhanahu wa taala danaan yaa ayuha alladina amanu kunu qawamina lillah shuhadaa bilqist wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqu llah inna allaha xabirun bima ta'malun. nee na ay yéen ñi gëm yàlla subhanahu wa ta'ala ñi gëm lay waxal nga yi déggee ne ñi nga xam ne dañuy def ni Maodo Faye ñëw di nar yu tooy xepp ñëpp di ko déglu amuñu ci dara lu ñuy ruus li ñu yóbbee loolu mooy daaful iman faiblesse ngëm yàlla gu nekk seen xol te nag lii tax ngëm yàlla di wàcc ci xol nit mooy ndikk ci mooy yàlla bu doo ci tuub te Maodo Faye la fekk ne ku xam kan mooy Maodo Faye dootoo waaroote ci mu mën a wax lu mel nii mu ne kon na ngeen nekk ñoo xam ne dañuy séede dëgg ngir yàlla tax te mukk nag noonoo gu leen noonoo ak i nit moom leen yóbbu mukk ngeen di nekk ñoo xam ne da ngeen di bañ a maanu de ragal leen te loolu de moo gën a jege ragal leen yàlla te yàlla xam leen ne yàlla bu baax xam na li ngeen di ci li ngeen nekk. moo tax ñii di ahlu sunna nga xam dañoo jàng asmaullah wa sifaat asmaullah wa sifaat yi ngam nañ koy jàng dañ koy dund dafay am lu muy jeexintal seeni xol nekkul ñu koy tudd rek du leen ko ñëw na leen rek dem leen ci mbedd bi allah xamul lu muy signifié déedéet ñoom dañ koy jàng xam la muy tekki moo tax xam ne yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñuy def xam na ko moo leen di xamal ne suñ ñëwoon taxaw di wax ak nit di wax ci moom lu amut di wax ci ne xam ne du dëgg donte sa ñoom lan doon defaan dëgg la duñ ci am yàlla suñu borom te yàlla digal leen ko moo du leen ko jaral mukk mooy nekk ñoo xam ne yi ñoo di tudd ay tur yu ñu xamut ñoom dañ koy jàng xam la mu tekki ndax turu yàlla yeeg lii di ay melokaanam dafa am yéexintal bu ñu am ci xolu jullit gi mooy soo xamee ne allahu samiun basir waaye di nga def lépp ba yàlla bi nga xam ne nga xam nga ne moom dafay gis di dégg lépp la pekk di nga def ba fexe ba doo soo làkkatoo doo def loo xam ne yàlla dina la ci mere soo demoon sax ba tàbbi ca di nga xam ne gis na la doonte kenn gisu la di nga gaaw tuub
ndax xam nga ni yàlla mu lay gis moo tax yàlla soo tax aay bi mu jeexal ko mooy ne ñii di wax lu nekku dëgg di seede ci nit ñi lu dul dëgg te ñu xam dëgg nañu xam ne inna allaha xabirum bima taamaloon wallahi yàlla xam na li ngeen di def loroo leen kenn ku du seen bopp te yi nag ab nasiha la boo xam ne sama xol laa ko jëlee jëmee ci ñoom ndax ñi ngi lii période àdduna jaru ko nit bu nga defaat li nga gëm kenn terew ko kenn waaye nag da nga am li nga xam ne mini dafa bokk ci li ma tudd loo xam ne dafa bokk ci base jikko yu rafet yi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yu rafet yooyu kon mu ñu jàngal ñu donne ko ci moom da coo bokk li ca jiitu féeti kaw muy dëggu moo tax gis nga soo demee ci borom xamu xadiis yi dañuy werante ci ab mubtade niñ taree ci bidaa niñ taree ci ab mubtade ba duñ déglu ci moom ab xarf ànd ak loolu yëpp dañuy werante ci jël xadiisu mubtade te sax la gën a weer mooy dinañ ko jël ci ay conditions waaye kii di kazaab ab narkat bu mel ni Maodo Faye xadiis bu mu nekk dañ koy jël sànni mawdu dara du ko dëgëral te du dëgëral dara dañ koy jël sànni ca poubelle ngir li nga xam ne mooy dëggu dayo gi mu am ak ñàkk dëggu ñàkk dayo gi mu am kon suñ demee ne bu société boo xam ne suñ demee société boo xam ne nit ñi dañuy ñëw taxaw di wax ne ku dëgg te dañuy continuer du leen yàqal dara ci seen yëfi àdduna société boobu doit se poser des problèmes parce que nit ñi amatuñu gàcca wax lu ne ku dëgg ñu corriger leen du leen tee nelaw du tee ñu xëy nekk fa ñu nekkoon du tee ñu xëy def lañ doon def kon loolu société bi moo am problème kon société bi la ay valeur daal di wëlbatiku ñii nag valeurs yooyu bëgguñu mu deñ parce que bis bu ñu demoon ba nit ñi defaraat seen i valeur jël dëggu teg ko ci kaw ku mënti doon gisee lii nii la chaque ne ñoom duñu mën a exister ci société bi mel noonu kon seen jëfru gi seen tëb gii di dal lépp loolu lañ bañ ñu egg ci mooy bu nit ñi di yeewu xam nga dafa am benn phrase bu siiw mooy nit ñi dafa wax naan te ñu ngi koy askanale mooy ay nit ñoo xam ne dañoo seen xam-xam dafa nàcc jëm ci wala bokk ay philosophe la ñu woon xam-xam nàcc jëm philosophe bëgguma ko waaye ay philosophe la ñu woon ñenn ca ñoom sax demoon ba xóot lool ci xam ne mooy science di wax naan lii di te nag ànd ci ñoom gëmuñu woon li nga mooy yàlla gëmuñu woon xam mooy religion yi di wax naan la religion est l'opium du peuple mooy gis nga nee na lii di diine mooy la nga xam ne dafay opium soo ko jëlee da ngay mel ni ku nekk feneen leen doo ko tara def da lay mandiloo mandi ngoo ba lay mandiloo nit mun ngaa lépp mun na xew ànd mun naa tas yow nga toog doo ko yëg doo jug doo def dara mais fi mu juumee mooy nekk religion mooy l'opium du peuple mais lan mooy l'opium du peuple mooy religion boo xam ne ay fanatique dañ ko accaparé wu ay dóorkat dañ ko accaparé wu parce que loolu ñu wax yëpp ay histoire la parce que histoire religion yi jiitu ay nit dañoo ñu accaparé ko ay narkat ay dóorkat utiliser ko ba mujj gi dafay nelaloo nit ñi ba duñ avancé ñoom nag religion boobu nañ jël daal di koy ñëw Sénégal ñii ne léegi nit ñi nag opium boobu duñ ko jëlee ci ñoom ndax suñ ko jëlee ci ñoom rek ku mel ni moo dafay du exister su nit ñi jàngoon xam-xam jàng diine moo defee su ñëwee fii di wax xasida Sëñ Tuubaa di ko yàq ni mu ko yàqee nii ñëpp a koy mbéj ni kii daf ñoo yàpp waaye sa nekk la boo xam ne sañ naa ñëw sax wax xasida boo xam ne na mu koy tuddee baaxut mu ñëw tudd ko waaye nit ñi daal di koy bàyyi te li mu koy yàqee mooy ci base arab mooy làkk booy wax foog nga xuruuf ya foog nga génne ko ba nit ñi mën a xam ne nga wax arab nag daf tee rawati mooy sooy daan tàmbale jàngub làkk na lay ñëkk jàngale mooy phonétique bi nga mën a prononcer lettres yi waaye arab moom soo ñëwee yàq ko rek da nga yàq ci benn baat rek da nga yàq sens ba muhim kon ñoom loolu lañ bañ mu avancé moo tax li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale da ngay gis ne ñoo xotti ko seen vidéo yëpp ci loolu lay dem mooy lan dëggu yàlla subhanahu wa taala daf ñuy àtt lu bare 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 ci alquran foo ñu insisté ngir ñu nekk ñu dëggu bañ a nekk nit ñoo xam ne dañuy wax lu amut
subhanahu wa taala tey mu ñuy woo yaa ayyuha alladina amanu day interpellé ñi muy interpellé mooy ñi gëm yàlla suñu borom moo tax gis ne al iman ak dëggu dafa am talaazum lii di iman lii di taqwa ak dëggu dafa am talaazum yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu ma sadiqin ay yéen ñi gëm ragal leen seen borom te bokk ci ñi nga xam ne dañoo dëggu soot maay ba tey mi naan هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار mooy bis boobu yawmal qiyaama xam na moo fay jariñ ñi dëgg woon seen dëgg ko leen jariñ ñu nekk nag cay àjjana kon nga xam ne ñii ñàkk dëgg gi nekk ci ñoom ñëpp xam nañ ko kii di bokk jàmbur xam ne dañu fàtte tur bi moom la chaque ne ñàkk dëggoom ñëpp xam nañ ko lu matut ay semaine monsieur Mbacké du jeex moo dafay tey mbiram dina leer waaw su fekkee ne ñii ñoom ñoo ñëw xotti mbir yu am solo yi ci lislaam ba pare askanale seen bopp ne ñoom tasawuf dañ defal mag lay defal loolu du saaga jëm ci mag ñi loolu saaga gën na ko rëy ndax loolu tooñ waa tasawuf gën na ko rëy su fekkee dinañ tasawuf man li ma gëm ko tasawuf gawuma ne jàpp naa ne bokk na ci mbir yi yàq Sénégal bokk na ci loolu amul dara lu ma ko tere islam du lu waa Sénégal du xel ku nekk da ngay wax li nga gëm comme ñoom li ñu sañee taxaw ne diw sàngam dañuy yàq xarakaat yi nangam waa jamaa yi ñoom nangam waa lu amuñu sañ taxaw am analyse gis ne ab mbooloo mi li mu nekkee ñu jàpp ay yàq la amuñu sañ-sañ bi ana tolérance am nañ sañ-sañ bi gëm ko am na sa ci wax ko ku ko weddi ñëw wax ñu ne lii moo tax weddi ko ku ñëw nañu yéen tamit la ngeen nekk baaxut am na sañ-sañ ana loolu fa jar dóorante xasante saagante amut muhim mais su fekkee ne ñoom dañoo gëm ne lii ñi gëm ne tasawuf mal ihsaan ñoom su fekkoon nañ koo gëm ndax du leen déranger ay narkat ñëw taxaw ci télé di wax ne ñoom ñooy defaan mag ñi ñoom taxaw den seetaan su fekkoon ne gëm nañ loolu wallahi buñ taxawee wax benn baat ñu génn ne leen noppi leen yéen mag ñi dañoo jaar gauche ngeen jaar droite dañoo xëy ngeen gontu su fekkee ne ñii ñooy seen représentant wax dëgg yàlla kon may leen ñu te ñi ñooy représentant ñi ñooy gën ci yéen ba ñoom ñoo bëgg mag ñi bay leen defaan te ñoom la féete kaw ci dëggu la féete kaw ci ay jikko amuñu ko kon da ngeen a war a abale bàyyi ñun ñu defar société bi kon xam nañ ko vous avez échoué lamentablement su ne mënta defar nit ñu dëggu rek la ca des mënu leen ko defar kon da ngeen a échoué lamentable la nga war a bàyyi ñeneen ñu ñoo defar Sénégal te Sénégal bokk na li ko yàq ci fanam boo jël nag mooy ñàkk dëggu ak jël ay nit ñu mérito wut toog ci ay place ñu toog fa dara yóbbu leen fa rek lu du seen ñeme yàlla seeni nar gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga lii di wax lu ne ko dëgg daaw ko mayee ci dara nag moo tax Umu Kalfum dafa doon wax naan musuma dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mayee dara ci wax ne ko dëgg lu ci ñetti mbir te sax maye googu maye ñàkk wax dëgg googu nekkul sax borom dañ lay leeral ku mel naw yi ne tawar yi la ci tudd du jublu rek mooy junju mais ci mu ne ci ñetti mbir la ko maye mooy lan fil xarb mooy nekk ci ab xare dafay stratégie gëmloo ñi nga doon ñooy noonu loo xam ne leneen la ngir mën leen a bett wala lu demee noonu nga xam ne foofu sax ba tey la fay ñëw rek mooy ndaxee ci benn anam bi waaye baa ñu waxul ne ko dëgg la ci mu ci ëppal solo mu ne wal islaahu bayna annaas mooy defar ay diggante ndax maslaha ga ca nekk te du nekk sax ab nar da ngay ñëw rek mën ngaa ñi ko borom xam ba dañ ko tekkee mooy tawri lay doon ba dee rek mën ngaa fexe ba wax loo xam ne doo ci waxul ne ko dëgg waaye dina permettre la réalité ba nit ko bañ koo xam ngir bañ mu yàq digganteem ak keneen mais kii moom Maodo ak Mame Cheikh Mbacké ñeneen ñoom dañuy ñëw ñoom di ñaar yoon lañ xotti li yàlla sonta la digle ñoom dañuy ñëw di nar
ngir tasi diggante di ñëw di nar ngir taal am réew xam ne ko ñii c'est des criminels ambulants avec la complicité des médias yi ñoo leen ñëw ibbil seeni télé ñu ñëw di nar ki nar boo xam ne mi ngi basé wu ci lan accuser ay nit yoo xam ne ils sont innocents accuser la police les autorités ne ils sont complices ba pare menacer état bi ne soo leen defut dara comme ñun nuñ ko bëggee doo leen nekkul appliquer loi de wallahi amul lu ñu fi mën a ñëw loi mën a lu état bi war a ñëw appliquer ci nit ñi mais nekkul soo leen appliquer loi mais lan la non da ngeen di def ñun li ñu bëgg ñii gëmuñu li ñu gëm bokk ñoo ñun pas-pas kon di ngeen leen faagaagal soo leen faagaagaloon ñun dinañ fexe ba jël nit ñi daal leen di pousser xalam réew mi nar accuser ay nit ba nit ñooñu jukk dem di fayu seen bopp ci loo xam ne dëgg dara du ca dëgg ngir Sénégal tàkk di menacer wax na ko Maodo Faye nee na dafa menacer état bi ne état bi nañu def sinon ban on vit où ci ban dëkk lañ nekk su ma digg ñoom Sénégal c'est un pays de droit kii li muy wax ci kon dans un pays de droit du toog une minute lañ ko jël si parce que lii trouble ordre public la mais peut-être nekk nañ ci jamono joo xam ne état bi mbir yii den arrangé c'est de bonne guerre ay sant yi am na problème pétrole nit ñaa ngi manifester kon ñu ñàkk fay di ñi ñàkk jom ñi ñu mate di ñu yembe di ñi donte benn Sénégal yoon toog ñi mënuñoo taal réew parce que nit ñi defatuñu te fii ku fi dóora nit te mu fay li ñu jàpp sa amul waaye sax loolu da du am ku la gën a doon sénégalais juddoo fa war a juddoo mus ta def lu bon lañ ko xamee lu bon kenn mus ta wax lu bon di jàngale di participer développement Sénégal di def sa ay action yoo xam ne état di ñëw di ko accompagner ndax développement Sénégal yow ku tekkiwu dara ay ndar nga juddu imposteur ñëw jël place bu moomut ni yaa ko moom nekk daal di autoproclamé oustaz intellectuel journaliste doo ci dara ñëw nga foog li état léegi yow dina jël kële jéem ko noppiloo yow bu bàyyi la état dafut état daa bëgg nag le minimum xanaa rek dina bëgg état am dëkkam jëm kanam xam nañu ko jëm kanam du yéen waaye da koy arrangé rek mu bàlleen ngeen wax ba ne xaw duñu arrêté caaxaan yi ngeen nekk riir yi ngeen nekk di ko leeral nit moom leer ñaan seen bopp seen caaxaan yi seen bonteeg seen nar yooyu lu leen jaral lekk suñu dëgg gi jaral nekk lu ko raw wallahi ànd loolu wa narju min allah ma la tarjun yéen dara yaakaar leen ci yàlla suñu borom yéen a ko gën a xam te lañ yaakaar suñu borom yaakaar leen ci genn wàll ga kon lu mujj fenn wax ju bari lay doon rek permettre nag ñun ñu gën a dëgëral li nga xam ne moom lañ doon wax nit ñi mooy ñii duñu ay nitu dara duñu ay nitu leen maa ngi jeexale rek ci benn xadiis bala ma ñëw ci waxam ji boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy moytul lu ko nit xam ne su ko defee rek mën na ko yóbbee ca kàccoor ngir nit ñi mën a xam lan moo tax ñi egg fii ci kàccoor ndax am na loo xam ne soo fa eggee bañ bindal la ko rek ba tamponné pare nga te looloo day dal kenn mooy Maodo Faye bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne aleykum bi sidq fa inna sidqa yahdi ila al birr maa leen di xiirtal ci lii di dëggu na dëgg day yóbbu lan ci ak mbaax nit ki moom du deñ du di wax dëgg te ak mbaax day yóbbu àjjana te nit ki moom du deñ du dëgg di dëggu di wut dëggu ba yàlla bind ca moom ne kii moom ak ku dëggu la waaye nag maa ngi moytandi ko lii day nar ndax nar lu muy yóbbu rek mooy ci nit mooy kàccoor fujur te nit ki du deñ di te kàccoor foofu mu jëmale nit ki rek mooy safara te nit ki du deñ di nar ba yàlla bind ci moom ne kii di ab narkat la bu mag moo tax yàlla subhanahu wa taala ña nga xam ne dañoo nekk ñu dëggoot lam leen di fayee rek mooy daal di dañuy egg foo xam ne seeni xol yàlla mën na ko kasar ba dëgg dootuñu ca mën a dootuñu ca ndox dootuñu bëgg lu koy jëmale kanam day mel ni rek suñ ko gisee dañuy mel ni ku gis pire personne bi leen def du mal dans la vie te ñi loolu moo dal ñii kon li ma leen di man di bàyyiloo xel ñu ragal yàlla suñu borom ñu fa xalaat bis bi nga xam ne ñu taxaw ci kanam yàlla suñu borom yàgg naa wax fii ne yawmal qiyaama yàlla subhaanahu wa taala wax mbooloo sàngam ñëw leen duggal àjjana loolu ku ko jàppee da nga xamul luy xew yawmal qiyaama salaf yu ni ñëw leen
yéen yi nekkoon ci dëgg ñoo leen dugg àjjana murid ñoo leen dugg di yow déedéet kenn ku nekk yow kese yaay taxaw ñëw ak say say jëf sa làmmeñ seede sa ñaari xarin yi moo xam malaaka ba ginde seede soo demee ba sa làmmeñ sa tàmbalee bëgg weddi yenn mbir ya ci yenn bërëb ya ñu daal di tëj sa làmmeñ say cër seede loolu doyut téere ba nga yoroon ñëw lan ci defoon yàpp ñu bind ko ngi fekk ko ca loolooy permettre yow su booba nga bokk ca ñay dem àjjana yàlla ca la boole wala nga bokk ca ñay dem safara kon nit ki fekkoon ne sa la nekk yow dëgg la yow nga ñëw di ko layeelay nar bis boo dema yomal xiyaam ñu la nga nekk muy dëgg yow xamal ne muccoo ndax la nga nekkoon du dëgg ndax la chaque ne moom mbooloo bu ci mel ni te nag ahlu sunna ñu nekk dëgg loolu amul sikki sàkk jullit du ci werante da dafa leer nañ ñeen son tarakana ala hajjatin bayda layluha ka nahaariha dafa leer nañ comme guddeeg bëccëg waaye dañuy supposer rek fekkoon ne sa yow da ngaa nekk ci la nga jàpp ne dëgg la mu jaral la nga ñëw di nar bis bu yow man xam ñoo soo jàppee dana la mbooloo diw ñu leen dugg déer yow la ñuy xëcc yow da nga doon defaan ci loo ko tegoon topp ay maame ki bàyyi ndax sa bànneex bakkan la wala place a taxaw nga defaan ndax dëgg ko doon defaare wala ñàkk dëggu bis boobu yàlla ñu daal day làpp ba nga tey kon ragal leen yàlla suñu borom te xalaat bis boobu noonu lii du leen jariñ te ñi ngeen wax di ngeen deneen defaan aw ma sikki sàkka ne yéen bokkoo la ñoom dara te ay nit lañ ñoo xam dañuy jum ku doon yoo xool mi xol yu rat loolu wax leen ko ci kaw dem leen yóbbu ko fu leen neex kullun yu'khadhu min qawli rad amul kenn nit ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ay waxam nañ ci jël den ci bàyyi te ñoom seeni wax am na loo xam ne dëppoo na la ñu mën a jël am na lu ci wuteek loo xam waruñu koo jël la ñu def xal yàlla sunu borom dem nañ ci seen borom yàlla leen koy fay waaye lépp lu fi des ñu askane leen ko wérut moo xam ñoo ko wax ñoo ko waxut dañuy taxaw leeral ko te ñoom lañ cay jàppale waaye li leen mën a seedeel ni ma xam te mën nañ ko seedeel nekkuñu nit ñoo xam ne comme yéen ñii dañuy daw ci àdduna mu jaral leen nar kon dinañ dañ ba set wecc ci yéen awma ci sikki sàkk yéen bu rafet mu am ci ne la may ñëw di ko critiquer du jëm ci mbir yi ngeen def ndax yii ngeen def dañ cee set wecc ñoom kon ba leen seen fontu yi ngeen di fontu ngeen ragal seen boroom xalaat bis boobu kenn du leen jàppale kenn du leen ràmmu su fekkoon ne sax am na ñuy ràmmu yéen doon na ci bokk xattaa ñooñu fekkoon dañuy décider ñoom ñooy ràmm sax dina dundi si ràmm leen ndax li ñu xam ci sunna ku mën a am dëgër ba yàlla ne ràmmul diw doo mus a ràmm koo xam ne ci li mu nekkoon mooy ay nar ak i kàcc ak i tooñ ak i accuse ñu defu dara ak bëgg taalum réew ngir exister rek ngir seen mbir bopp. kon li mooy introduction bi nga xam ne xam nga introduction la sax waaye gudd na ala kulli xaal laaye biir waa ko su tuddee bi ma bëgg a jëmale ci Maodo Faye bala ma ñëw ci waxam ji tàmbale ci waxi Maodo Faye ji maanaam benn biram da koo répété ci biir wax ji mooy ne nit ku ragalut yàlla sunu borom dafa insisté ci ragal yàlla sunu borom insisté ci lu bari mooy am yar ma yar ba ay kii wala boog yar ba boog sax ay waajur ñooy yar nit mu daal di tudd ab bayt not mi naan man lam yaxsa yaa cheikh bàyyi leen arab yi ngeen yàq soo leen ko mu tooj arab wax leen ko ci wolof te loolu yàlla subhanahu wa taala moo ko njëkk wax moo ñu ko xamal ne te xasiya lañuy wax nekkut yaxsa yàlla subhanahu wa taala moom moo ñuy wax ne ci alquran loolu yàlla ko kon jël ñu askan keneen ku mu te waxee kon nag ko jële ci wax yàlla suñu borom kon nañ jël mbiri di ko askan yàlla soo xoot ci nit ñi seeni xol bëgg yàlla suñu borom loolooy lislaam keneen ku fi ñëwit loo fi mënti am rek daa fekk na ngaa jaar ci yoonu damaa bëgg a wan nit ñi yàlla soo demee ba nit ñi gisatuñ yàlla gis la yow xamal ne daa échoué lamentablement moo tax yàlla subhanahu wa taala la mu wax mooy innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama ña nga xam ne ñoo ragal yàlla ci jaam ñi gën a ragal la mooy boroom xam-xam yi mooy wane na kon xam-xam mooy suuxat ragal yàlla ndaxte al xashiya
mooy ragal goo xam dafa ànd ak xam-xam moo féete kaw soo nga mooy xawf mën ngaa ragal loo xamut waaye loo soo ragalee loo xam da nga xam noo koy moytoo moo tax yàlla sonda wan ne xashiya moom ña ko yor mooy borom xam ku nekk sa degré xam-xam noonu la sa degré ragal yàlla toll mooy ragal gu tegu ci xam-xam kon lu yàlla sonta ma ko mais barakallahu fik moo dafay insister lu bare ci loolu di wane ne yar teggin maa bëgg laaj moo dafay waaw ndax bokk na ci ragal yàlla def scandale bu rëy ci am dëkk scandale boobu ba tey rus naa ko tudd na loolu ci ragal yàlla bokk wala ci mag ñi nga ko jàngee te scandale boobu nañ ci mës a ñëw xam naa tudd ko ndaxte comme ni ma ko waxee ku am koo xam ne yow sa kër ay reer la moytul jël ay xeer di ko sànni nit bis bu nit ñu fayoo dootoo am foo dëkk la chaque ne bokkul ci ragal yàlla la nga xam ne am na te moo dafay xam na keneen xam nañ waaye nit ku mel noonu toog di taxaw naan da ngay jàngal nit ñi ragal yàlla te ragal yàlla jegewoo ko ndax loolu dafa jàpp ne moom ba muy tudd bayti googu xanaa loolu moom daa defee bokkul boppam xanaa ka def loolu xanaa ay waajur nañ ko yarut loolu nga moom lay naa ko mos a tudd de xanaa dafa bokkut ci xanaa loolu dafa bokkut ci li nga xam ne moom ngeen défendre loolu ak saaga lu gën a féeti kaw moo defe ne dafa ragal yàlla ni ñu expliquer ñu kon la xewal Louga ñoo toog Dakar dañoo expliquer ñu loolu ci lan lañ koy fan lañ koy dugal ci ragal yàlla wala fa nangu ne moo xamul dara moom bokkut ñi ragal yàlla moom bokkut ca jegew ko xanaa kay soba ko dugal rek mu fekk ay nit di wax seeni wax mu ne naa ci dugg ngir siiw kay waaw loolu la bëgg a wax moo fay noo mënee ragal yàlla ba pare di jàngal nit ñi ragal yàlla ci lii moo yàq Sénégal day taxaw di jël mbir yi en fait ñaari mbir dafa am nit mën da bañ a nekk ci dëgg nekk ci ay caaxaan nekk ci ay fo kooku la chaque ci bàkkaar waaye bàkkaar bi moom la yem waaye li gën a bon nag mooy nekk ci bon nekk ci caaxaan pare jël caaxaan def ko dëgg nga def ko lu baax wala yàlla soxna na fa waylul lilladina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim thumma yaquluuna hada min indillah dañuy bind pare lii ci yàlla la jógee mooy tabdil loolu gën a doy waar loolu dafa day muy yàq daa bari ndax kii dafa bëgg gëmloo nit ñi moom caaxaar bi nekk mooy dëgg waaye nag nga nekkee loolu pare ñëw taxaw Sénégal yëpp di déglu ñëpp xam ñi muy waxal ma Ibadu Rahman moom la Sénégal daan Ibadu Rahman donte ala ba association la woon waaye Sénégal bu amul tarixa rek ñun Ibadu Rahman mu bëgg a gëmloo nit ñi ne Ibadu Rahman kon ñoom day tudd ay mots yoo xam ne Sénégal yi des fois duñu xam ñan lañuy jublu ndax suñ ko tuddoon ñëpp xam dañuy nar dañuy tere ko tudd yàlla suñu borom mais loolu naka lu nit taxee di nar ñëpp xam da ngay nar nee na ñun dañuy tere ko tudd yàlla suñu borom dañuy tere ko wax la ilaha illa allah kooku waxee ñun la bidaa ay waada fan lañuy dund ban àdduna lañ nekk wax na ko ñaari yoon wala ñetti yoon ñëpp di ko seet am koy taxaw lu dafay nar xam day nar journaliste bi koy xaw ma animateur la ci Sénégal ñëpp ay dafay interview léegi xaw ma lu mu doon taxaw di continue di ko laaj te loolu jar ñu arrêté émission bokk na ci nar yi mu tudd ci li nga xam ne mooy vidéo bi ñëpp xam ne nar la mooy da leen yéefarloo hal minkum rajulun rashid ndax ci yéen am na ku jub ku mën a taxaw wax dëgg ki yàlla subhanahu wa ta'ala tax amul Sénégal ku xam ab ibaadu la lu dut na gis ne koñ ba mu dëkk ay jàkkaay Tijaan murid moo fa nekk fa lay jullee musuñoo dox ba yem ci ab ibaadu bu taxaw ne diw sàngam mi yow li nga rendi nii duma ko lekk Sénégal wallahi suñ ko amul film ko indil ko nit ñi su fekkoon sa nit kooku bokkul sax ci ibaadu suñ ko gisoon indil ko nit ñi musuñoo taxaw ba fekk ibaadu taxaw ne diw yow mi sa sëy bi daganut ndaxte ña la takk ay yéefar lañ mais dañuy ñëw di nar bokk ndoo di nar di ànd Sénégal yi di ko déglu ñu bàyyi muy jàll ci ban dëkk lañ bëgg nekk ba pare ñu bëgg dëkk ba di taw
ba pare ñu bëgg a damoo ne l'islam bi am Sénégal amul feneen ba pare ak ndof jàpp leen bañ jàpp ne ñoom seen l'islam googu dafa rëy ba ay nit dañ leen di iñaane ñëw di leen ko yàqal loolu di yàqal dëkk boo xam ne narkat yee taxaw ci kanam dëkk boo xam ne dañoo bëgg nit ñi tere waxuñu ñu ba bokkaale de waaye ku fa tere bokkaale dañ la tëj dëkk boo xam ne ngóor jigéen ñi ngi taxaw dëkk boo xam ne bu na taxaw ne franc-maçon la dara du ko ci fekk léegi dëkk boo xam ne ñu ngi tuddee imam bi ñoo taxay jàppale woykat dëkk boo xam ne ñu mënta lire arabe la ñuy tuddee ay oustaz su ma lim du jeex dëkk boobu la mu am ba ay nit di ko ñaane bu ko yàqal lislaamam kañ ngeen di yeewu ci seen dof yi ngeen nekk noonu Sénégal yi bari ñu yeewu xanaa kay dafa am foo xam nañ fa bëggute ak kay yenn saa yi dof la rek la waaye gis nañ miir mii am na loo xam ne mi ngi ñuul ci soxo yi bokk na ci nar bi ma wax ñëpp xam ne nar la mooy ne Sénégal wala bokk jiri ibaadu yi dañ leen na wala bokk Angleterre yi anglais ñoo ko indi ñoo ko sos peut-être dañuy def référence ci li xam ne même wal Hanfar bus naa cee tontu waaye du wax dara moo tax nu ma ci xóotal dara wax rek dañoo dem day wax sànni rek ma ne moo dafa yow fa nga bokk gis nga yow fa nga bokk bis boo nekkoon nit soo leen nekk ay nit yuy xalaat luy jëm ci lëkkaloog ay yéefare ki tubaab doo leen ko tudd ndax bis bu soo leen fexee bañ ibbi ko naan idan jalla anka al-ghubaaru bis boo leen fexee sawfa tara idan jalla anka al-ghubaaru afarasun taxtaka ximaar bis boo leen fexee ba poussière bi muuree ko wëri ba pënd bi wëri di ngeen xam ndax yéen di ngeen yéeg ci fas wala ci mbaam lompañ ngeen yéeg te loolu ngeen bëgg nit ñi arrêté ko histoire bi nañ ko tudd de loi te réew ko fekkee na ngeen bëgg du histoire mën nañoo taxaw leeral ne Muhammadul Wahhab léppam min alif ila ya amul lu indi lu bees su dellusiwaatoon fii ci kaw suuf demal na ma ne ko ñëpp réer la ñu ne ko ñukk ba ko fi ndax ñun lu ñu gëm alxuraan ak sunna amut lenn lu mu nekk rek loo xam ne képp ku yiifa da nga koo bañ ko xeex ndax yàlla subhaanahu wa taala moo ñu ko wax wala tardaa anka al-yahuudu wa an-nasaara hattaa tattabi'a millatahum dañ suñu milla dafa wuteeg seen milla leeral la ko waaye nag bis boo dof dafa la ba continue leeral la ne yow la nga nekk ak la ngay wax tubaab yi ko suuxat ñoo leen décoré ñoo leen gërëm ñoo xaritoog yéen te foo leen nekk ñu gërëm leen waaye ak ndof mu leen yóbbu ci yenn mbir yi waaye ñun dañoo nekk ñoo xam ne ay nit lañu yenn saa yi ñu dugg sax ci yenn mbir mais yenn saa yi da am lu ñuy sóoraale ci maslaha daawa dañuy sóoraale ci ni nit ñi des fois nit soo ko bëggee yee bu ko choqué day bañ traumatiser leen loolu lañuy bañ moo tax yenn saa yi ñuy junj rek non yenn saa yi mën nañ jot nañ koo tudd waaye ne soo doon doxee gëm naa ni andi ngeen dofuñu ndax ngeen arrêté yu mel noonu ndax li ngeen di tudd noonu mënoo leen ko layal ci dara waaye nag bal la ngeen di askan wi dañ na ramat ni bi daa xewoon sàll da ngeen cee fees jàll da ngeen cee wopp ba lompañ waaye tey la loolu bis bi waaye li ma wax rek mooy nar gi mu nar ci doyo ci jëm ci ne ñii de salafiya nangam mel na mbir bi mooy dafa ci audio bi dafa am lu mu wax mu leer mooy sa jël ay nit koo xam ne nee nañ dafa saaga ñun saaga loolu ñu xamuñ kuy saaga bal kuy saaga def ko yoon ñu jàpp ne mubtadee nga sunu di li ñu gëm képp kuy saaga ku mënti doon waxuma la sax nga saaga ak jullit waaye sax taxaw di saaga ku nekkul jullit jàpp ne looloo yoonu daawa wala ngay takfiir ab jullit nga taxaw di ko takfiir ci ay bakkaar ci wuti goon wuti parce que ñun ku def loolu ñoo jàpp ne nekk ko salafi ab mubtadee nga te dañuy taxaw di jàmbaloo yéen di wane seen réer noonu la ñuy taxaw di wane ak réeram loolu na leer seen bopp képp ku taxaw naan da ngay saaga def ko bi yoon doo jàpp ne yow saaga woo ngay saaga askanu lislaam mooy tooñ yi gën a mag muy bidaa gën a mag ci lislaam sax bokk na bidaa yi gën a mag wala di teg feet nit ñi rek di leen génneloo ci di leen génne ci lislaam kon ñoo taxaw wala ba vidéo bi li nga xam ne moom lay junj moom la ñoo leeral moom dof wi
mooy ne kon saaga yi ñuy wax yëpp prétexte la rek xam lu leen déranger luñ bëgg mu deñ te loolu tax ñu jëfru fan yi nag loolu lii yëpp li ko waral mooy lii audio yooyu ñuy wax ñoom yàgg nañ koy wax ñëpp jot nañ ci woon booy ñu nekk ci WhatsApp bi gis ñu jotuñu lu kenn jotut saaga déranger leen ndax ñëpp xam nañ ne fii nii li murid di saaga tijaan tijaan saaga murid du jeex chaque jour ñu saagante fi kon suñu arrêté ñooñu la arrêté mais moom dafa leeral ne moom li ko déranger lépp du loolu ñoom leen déranger loolu ça c'est prétexte la rek pour teg pression état bi ñu jéem a ñëw faagaag ay nit yu defu dara ma leen déranger mooy fan yii yëpp di tax ñu commencé jëfru mooy gis nañ fi ak congrès bi fa am gis nañ fi waqf bi gis nañ fi fond zakat gis nañ fi te suñ ci bokkoon ñu wax dara de fekkee ñoom foo xam ne dama jàpp xaalis dafa nekk soo leen dugaloon dañ naan parti ñoo taxoon ne waa di suñuy mbokk lañ ndax ku ñoo taxoon ne ñu saaga saxaaba suñu mbokk lañ ñu ko taxoon ne ibaadu suñu mbokk loolu doon seen problème mais xam ñu gis ne ñooñu ñu ngi liggéey état bi di leen jàppale ñu ne foog ñu arrêté mbir bi indi tudd na ko université yi ba mu diñ ko dégg ba tey nelawatuñu ñoom moom dëkk bi ñoom moom réew mi ñoom ñooy décider kan la état di jàppale ku dul état du jàppale loolu lañ mooy seen problème gis na ne nit ñaa ngi daawa di wax mbir yi mu leer ci waxeen ko leer nañ ay nit di ci yeewu ñu ne foog état bi ñëw dimbali ñu ngeen ñu arrêté tudd nag yoo xam mu ne Ibnu Taymiyya dañ ko tëj waa ji xam ak ndof ma ko def mooy dafa ne Ibnu Taymiyya moom dafa li yàq dundam mooy si dañ ko dem bu tëj kon ça veut dire tëj gi ñu tëj Ibnu Taymiyya ba mu faatoo kaso day wane ne kon moom moo tooñ te kon yoonam moo baaxut waa ñañu rey nag kon te mu tudd daal di ñëw tudd Ibnu Arabi moom dafa xam dañ ko exécuté di kon moom lu mu nekkoon baaxoon moom it kii dañ ko tëj kii dañu exécuté ko soo waxee que ne buur da koo tooñ tëj ray ko waaye kii buur bu ñu koo tooñ tëj ko li nga xam ni du wax ba fii du waxu nit loolu wax xam-xam sax da du waxu nit moom dama déggoo pare ma ne kii loo koy tontu diw dañ koo tëj keso loolu lay war na yoon bu nekkoon baaxul tayit diw moom dañ koo rey yoon ba mu nekkoon baax na ba pare dag daal tuddaat ab sëriñ boobu ne dañ koo tooñ yóbbu ko exilé ko mu ñëwaat waaw kan kooku moo yàqu àdduna moom tamit ñu jël yóbbu leen ay at hada junoon kañ ngeen di yeewu mooy su ma leen topp nar yi nga xam ne nar na ko ci vidéo bii nii bi mu fi jugee mais lii nag en fait on en a marre à un moment donné on en a marre pas parce que ñoom dafa am benn njariñ bu ñuy dafa am benn lu ñuy yàq mais on en a marre parce que en fait ak monte gu tas la mooy ay nar yu ñuy tas ay mag yu taxaw di bàyyeeku ay nit di ko tas ci dëkk bu benn Sénégal loolu on en a marre kon nit ñi nañ jël ses responsabilités wax na dëgg état bi na jël ay responsabilités am na ko jël ci lan na ko jël ci lii di ñëw di accuser ay mbir yu grave ku accuser ku munti doon moo xam ab groupe la moo xam ay nit la ñu jël la yóbbu la dik nga toog nga jéem ko nga layal ko indi du leer sinon ñu tëj la ci kaso bi doo fa jógee nañu jël seen responsabilité ñi nga xam ne de ay maître chanteur lañ ñu bañ a tey séddee ci dara ci seen santaay yu ñuy def nañ jël seen responsabilité ba ñi nga xam ne ñu organiser telle sorte que ñi nga xam ne ñooy génn télé ñooy ñi compétent mën a wax ñu mën leen a déglu ñu wax lu nitee luy jëmale Sénégal kanam luy jëmale diine ji kanam intolérant yi dañ jël sànni fële ma loolu la bëgg ñu définir lañ la mooy tolérance ku mënta accepter ñu critiquer sa pas-pas mënoo participer ci société bu tolérante lii indi jàmm lii indi tolérance mooy ku nekk gëm li nga gëm ku nekk la nga gëm nga mën koo wax comme ñu mën a critiquer quoi que ce soit teg ko ci ay preuve yu leer ku mën a tontu nga tontu képp koo xam ne am nga lii nga xam ne mooy li ñuy tuddee la force de l'argument nga ñëw jàmbaarlu ak ñoom mais képp koo xam ne da nga fay bàyyi la force de l'argument bëgg indi l'argument de la force ñu jël la teg la au banc de la société état yu mën na organiser mbir jël ay responsabilités am seen mbir yu ñàkk fay de ñuy def pour divertir nit ñi jël leen teg leen fële ñu xamal nit ñi ne nekkut kër diw la jàngee wala sant sangam la sant
moo lay def nit ku am xel moo lay def nit ku mu nekk boroom xam-xam moo lay def nit ku ragal yàlla ñu xamal ko nit ñi di jël nit ñi di leen teg fi ñu leen war a teg ci seeni compétence pas pour des parce que kii fii la dëgg ak fii la parce que fekkoon nañu leen mbir yi dëggantaan jaay teg ko fi ñu ko war a teg ay Mame Cheikh Mbacke ay Maodo Faye nii duñ ñëw di wax ci sujet yi nii ndax suñu waxee kenn du leen déglu parce que prouvé dañ plusieurs fois que c'est des personnes qui sont pas du tout intelligents. En résumé lii laa bëggoon a commenter ci waxi waaye ji di Maodo Faye di ko rappeler di ko fàttaliwaat encore une fois Maodo Faye ku def lu toll yow la nga def Louga bis bu ñëwee toog di wax yu mel nii di wax ay yar ay teggin ay valeur danga war a noppi na nga noppee ne bëggoo prononcé wu ci wàllu dem ci ngóor jigéen j'étais un peu surpris mais Maodo Faye ñor si muy mel ni ku gêné wu waaye saa yi bu li nga xam ne rek mooy cause yi saa yi bi ko xamee rek lii di étonnement jaaxale dafay dem muhim Maodo Faye kenn tawul ko mun nga wax de waaye soo da nga xam-xam wax dëgg wax nit ñu mën a dégg ñu xool waaye fekkee ay ñëw di accuser nit ñi di sos di xasaate di menacé waate mën nga ko téye te xam nañ ci yow loo xam ne du nekk ay sos du nekk menace dëgg gu wér péng lay doon te ku ko xam bis bu ko nit xamee xam ne doon nitu dara tekki woo dara te nekkoon nit ku baax ku war a ñëw taxaw di wax nit ñi quoi ce soit waxtu mën a taxaw nag di menacer ay citoyens yu digne yu participer seen développement maaw réew maa ngi jégool ci guddaa bi asalaamaaleykum wa rahmatulah.